dëppaat amaana dig bi jege nam tol nan ni bàyyen wuutu woon te ñi ñiy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam tol nan ni rahmatullahi wa taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe Daaru Bakhoum TV di leen ziar mag ak ndaw góor ak jigéen waaye di leen wax ni leen ñoo ngi fii Daaru Bakhoum comme ni leen ko waxee woon sàng rek ànd ak télé bu mag bi nga xam ne moo di Daaru Bakhoum TV ku ko déggul ko nekk xam nga ko mu mel ni ñoo ngi fii nii ci diwaanu ahlu waa café gi ñuy bàyyi ko sa waañ ma ñëw fii nii ci waa café gi ñu fekk fi jëwrin Baye Ibra Mbaye bu fekkee ci góor ñi ñu dem ci jigéen ñi soxna Mamas Diop moo nekk seen jëwrin kon dañuy jox Baye Ibra Mbaye kàddu gi mu daal ni xaw a leeralal mbir mi rek café gi nu mu fa demee ak nan la ko gaa yi doxalee ndax defal nan ko daaw fekki déwén dañuy baaxantal waaw. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yëpp di leen sant di sant télé bu mag bi nga xam ne moo ñëw fii pour def interview bi di nuyu waa daayira bi yëpp nag di nuyu ahlu café bi ñun yaakaar naa ñun ñii ngeen gis fii ñu taxaw ne ñun lañ jël lu liggéey bi wàllum café bi teg ko suñ loxo. te nit nag jàpp naan bu ñu tegee dara sa loxo war nga say def sa kéntu laayu kàttan pour mu mën a baax ñii nag ñi nga gis ni ñoo féet ci wàllum café ku mel ni Baye Ibra Bakhoum jëwriñ Baye Ibra Bakhoum ak soxna Mbène soxna Caax Bakhoum ak soxna Mamas mi nga xam moo nekk si jëwriñu jigéen ñi ak soxna Soda waaw lii mooy ahlu café bi. kon mu mel ni café gi. jàpp naa ni kon am na ay taxaw seetlu ndax am na sax jàpp naa ni am na ku ci manqué muy Serigne Khadim Diène mu mel ni gis nañ taxawaayam ci dëkk bi ak ahlu café gi ak ni muy doxee ak ni muy waxee ba tax na daal am na fu ko gaa yi teg bëgg nañ looloon nga leeral noonu ci maanaam ak maanaam daal nan la ñëwee ci dëkk bi. waaw Serigne Khadim moom macha allah dafa nekk nit ku jàmbaar mënoon naa nekk nit koo xam ne mën na ni maam jokkuwul fii nii mais gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ahlu café bi taxawaay bu am solo bu am solo sax isaan dafa nekk si wàllum màjjaal mi nga xam ne pour nu café gën a évoluer jëm si kaw waaw nit ku jàmbaar la daal macha allah ñu ngi ñaan yàlla yokk xéewal yi rek. kon defe naa ni loolu moom leer na. maa ngi jox soxna Mamas Diop mu leeralal nu dara rek ci wàllum jigéen ñi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant xanaa di sant rek bu baax waa ahlu café bi. xale yi moom macha allah ahlu café bi moom ca kaw ca kanam rek ñoo koy ànd at mu jot macha allah di sant ñoom soxna Soda ak Caax Ndaw ñoom ak soxna Mbène ak Baye Ibra Bakhoum macha allah jàpp nañ ci ñoom Baye Ibra Mbaye ak Moussey ñoom. macha allah ahlu café bi daal moom ca kaw ca kanam rek ñoo koy ànd at mu jot di sant ñëpp suñu waa jawriñu daayira bi ñoom Siñ Abo ñoom Faasa Diop ñëpp ñoo leen sant bu baax. kon nag dégg nga ko comme noonu ni ko soxna Mamas waxee rek mu mel ni kon ahlu café bi comme ni ñu ko doxalee woon daaw noonu lañ ko doxalee waat ren yaakaar naa kon ñu gis taxawaay bi ak jàngat bi ñu ci def daaw te yaakaar naa ne ren jii la jéego yi gën a ëpp positif ndax lañ ci defoon daaw yaakaar naa def nañ lu ko raw tey jii nii di ñaanal nag waa ahlu café gi ñaanal leen taxawaay bi gën a yàgg lool te jëm kanam ñu teew ko ay déwéni amiin yaa rabbal aalamiin voilà. moo tee ma jóg dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam tol nan ni bàyyen wuutu woon te ñi ñiy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam tol nan ni bàyyen wuutu woon